dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen bul fàtte abonné tàngalaal cloche notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen man ko am ñu ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi jërë ngeen jëf خاب من عصى مولاه فيا عباد الله اعلموا أن الشكر على النعم هو الغاية والهدف الذي من أجله خلق الله عباده وأمرهم بما أمر بل هو أجل المقامات وأعلاها قال الله تبارك وتعالى والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون ومن نعم الله تعالى على العبد أن وفقه للشكر والثناء عليه كما قال داود عليه الصلاة والسلام يا ربي كيف أشكرك وشكري نعمة علي من عندك تستوجب بها شكرا قال الآن شكرتني يا داود بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم الحمد لله الذي وعد الشاكرين بالزيادة فقال لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وأشهد أن لا إله إلا الله الولي الحميد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل إذا أحب أحدكم أن يرى قدر نعمة الله عليه فلينظر إلى من تحته ولا ينظر إلى من فوقه اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه القائل هباتك لي أعيت شكوري في الكنه لك الحمد يا فردا تعاليت عن شبهه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد عباد الله لقد كان للسلف الصالح النصيب الأوفر من الشكر والتقدير للنعم وقال بعضهم النعمة إن شكرت قرت ونمت وإن كفرت فرت إخوة الإيمان فاتقوا الله قياما بشكره واذكروه حق ذكره قال تعالى إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين bokki jullit yi noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo méngoo mbir yépp te mooy aji sant ji moom mi nga xam ne mooy borom aras ju tedd ja moom mi nga xam ne mooy jëfaa konu lu ko soob noo ngi koy sant moom mi nga xam ne moo dig ndolleen ñeel ñi nga xam ne dañ koy sant noo ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram ji di ko seedes wéetal yàlla ak sellal ko di seede ne sayyiduna muhammad jaamub yàlla la te ndawul yàlla la mooy ki gën ci yonente yi mooy ki gën a tedd ci mboolem jaami yàlla yi noo ngi koy ñaanal xéewal ak mucc moom ak ay ñoñam ak ci sahaaba ginnaaw loolu bokki jullit yi noo ngi leen di dénk sunu bopp ñu ragal yàlla ki texe dëgg daal mooy ki ragal yàlla waaye noo ngi leen di wattandikuloo sunu bopp mooy yàlla ñu ngi koy wattandiku di leen ko wattandikuloo ndax ki sooy dëgg mooy kii mooy yàlla ginnaaw loolu nag noo ngi leen di ndokkeel mboolem jullit ñépp ci weeru tedd wii nga xam ne ci lañu nekk di weeru safar di weer woo xam ne saa yu teroo xel yépp day dellu ci jëmm ju tedd jooji di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaye xel yépp jëm ci fukki fan ya ak juróom-ñett di bis boo xam ne sëriñ bi moo joxe ndigal ginnaaw bu mu jiitoo ci ndigal li ne saa yu ak seetee di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mu ne saa yu ak seetee képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nang ma ci santile yàlla mu mel ni kon yaatal na lool cant gi képp koo xam ne sama mbég sa mbéga
yaakaar naa ne képp kuy ab jullit damaa jëlle la kuy am murit waaye képp kuy ab murit mbégum Serigne Touba sa mbég la war a doon képp kuy ab jullit bu fekkee ne jullit googu yi ngay woote dëggu la ci yow mbégum Serigne bi sa mbég la war a doon kon cant gi ñëpp la ci ñëpp la ko sàkk ak donte nga xam ne njabootu boppam di ay taalibeem ñoo ci jiitu waaye jullit ñëpp la sàkku ci ñoom ñu santle ko yàlla ci xéwal yu rëy yi nga xam ne defal na ko ci bis bu tedd boo bii weer wi ñu nekk itam di weer woo xam ne ni ko Serigne Touba waxe weer la woo xam ne sunu borom ci boppam moo ci ubbi buntub cant fataxta baaba sukri fi shahri safar tayiba nafsin duna durrin aw safar nee na yow sama borom yaay ki nga xam ne yaa ubbi buntub cant ci weeru safar cant goo xam ne nag dama ci ànd ak xol bu teey bakkan bu dal bu sedd ci lu dul lor wala ab tukki cant googu itam mel na ni yàgg na koo déclaré nga xam ne ba muy déclaré cant gi booba ñibbi seegut boo demee ci xasiidaam gi nga xam ne mi ngi ko tënkee safaru bamsasin xujjatun ak donte am na ay safaru bamsasin xujjatun yu bari safaru bamsasin junnatun moom itam jàng nañ ko safaru bamsasin jannatun nga xam ne weeru safar da koo fonk ba lim ko jegleel ci ay xasida yoo xam ne safar la ko tudde léeg-léeg mu dàkkantale ko atma léeg-léeg mu dàkkantale ko laneen kenn xamul nu mu toll xasida yi mu ci def lu ëpp ab diiwaan la loo xam ne mu ne su ko wàññi waaye safaru bamsasin xujjatun ma ngi koy wax ne xaawaltu sukrahu lada turabi baada muqaasatin lada tirabi lada turabi day wane ne kon booba ñëwagut nee na maa ngi jéem a sant yàlla fa sama suuf sa ginnaaw boo xamee ne nag sori naa sama suuf see sori ñoñ suuf sa te mooy sama ñoñ ya fa sama tukki ba tey itam boo demee ci safaru bamsasin xujjatun ma ngi koy waxaat ne xaawaltu sukrallahi hinda baladi wa kaana lillahu wa safa xaladi nee na maa ngi jéem a sant yàlla fa sama réew ma fa sama suuf sa la waxoon waaye nee na maa ngi jéem a sant yàlla fa sama réew ma wa kaana lillahu wa safa xaladi yàlla mooy ki nga xam ne moo ma nekkal man sëriñ bi mooy ki nga xam ne itam moo sellal sama sax ba tey itam boo demee ci xasida goo xam ne mi ngi ko tuddee safaru jaysasin junnatun ma ngi koy wax ne sukru ilahi xaana fi turabi baada jamili sabri fi igtirabi nee na sant yàlla nag sant yàlla mi nga xam ne mooy sama borom jot na la wax xaana fii turabi nee na sant yàlla jot na nag ci sama suuf si ginnaaw boo xamee ne muñ naa muñ ju rafet ci sama tukki ba ci sama tumuranke ba tey itam am na xasida gu yéeme boo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi arrahmani arrahim allahumma salli wa sallim wa barik ala man wahabta li bijaahihi alqur'ana fi safar allahu akbar nee na maa ngi tudd yàlla tey julli ci yonante bi di ko ñaanal xéewal ak mucc ak barke yàlla defal ko yàlla mi nga xam ne mooma may ci darajay yonante bi sallallahu alayhi wa sallama alquranul karim yàlla moo ma ko may ci darajay yonante bi kañ la ma ko may ci weeru safar xasida googu moom la tàmbalee ci ixriq li al aadata fi tilawa wa fi lkitabati wa fi lxalawa li wajhika alkarimi habli dikraka fi zahirin wa batinin bi sukrika ci biir xasida googu sax ci lay waxee ne fataxta baaba sukri fi shahri safar tayiba nafsin duna durrin aw safar gi ma wax léegi ci njëlbeen bi kon mbokk julli di tomb bi ñuy waxtaane tey mooy sant yàlla ndax moom la ñu sëriñ bi digal ci fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi ñu di ko waajal alxames jiinu jëm bu delsee ñuy ñaan yàlla yegg lañu ci ak jàmm te defal ñu ci tawfiix ba ñu fekke ko ak jàmm te defe ko ni ko sëriñ bi gërëme ci barkeem moom sëriñ bi sant yàlla nag ñu bàyyi xel ne lu am wàccuwaay la wu kawe ci lislaam sant yàlla lu am wàccuwaay la wu rëy te kawe lool ci lislaam li njëkk a tegtalee wàccuwaayu sant yàlla ci lislaam mooy sunu borom ci boppam tudde na boppam ba tàyyi aji sant ji tudde na boppam ba tàyyi santaakon bi moom sunu borom nee na mooy aji sant ji mooy santaakon bi ba tey itam bokk na ci lii tegtale wàccuwaay boo xam ne sant yàlla am na ko ci lislaam sunu borom nee na ñi nga xam ne ñoo koy sant
du leen bugal maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum wa kana allahu shakiran alima. nee na yàlla du leen bugal mukk bu fekkee ne yéen a ngi koy sant te gëm ko. bu fekkee ne yéen a ngi sant yàlla te gëm yàlla du leen bugal mukk ndax yàlla mooy aji sant ji wa kaana allahu shakiran alima wax naa ko léegi mooy aji sant ji mooy aji xam ji. ba tey itam bokk na ci liy tegtale ne sant yàlla lu kawe wàccuwaay la lu kawe ab dayo la ci lislaam. sunu boroom wax na ci alquran ne moo tax mu bind ay jaamam moo tax mu digal leen lim leen digal. nee na sunu boroom li tax mu bind leen digal leen lim leen digal ak xéewal lim leen defal itam li tax mu defal leen ko mooy dafa bëgg ngeen di ko sant. wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal af'idata la'allakum tashkurun. nee na yàlla mooy ki nga xam ne moo leen génnee ci seen biiri ndey te xamu leen woon dara bi ngeen di génne ci seen biiri ndey. xam nga ab liir buy doora gane adduna du xam dara. yàlla nag teg ca ne mooy ki leen defal ak dégg defal leen ak gis defal leen ay xel ngir lan ngeen di ko sant. ba tey itam mu xam le ne ku koy sant bokk na ci ay jaamam yi nga xam ne ñoom la gërëm ñi nga xam ne ñoo koy sant. dafa wax ne waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. nee na ngeen sant yàlla bu fekkee ne moom yàlla moom ngeen di jaamu. kon mu mel ni kii sant yàlla dëgg mooy ki nga xam ne mooy jaamu yàlla. yal nañu yàlla boole ci santkat yi yal nañu yàlla boole ci cantaakon yi mooy ñi nga xam ne nag seeni xol dañ koy saxal ci xéewal yi leen yàlla defal di ko teewlu waaye itam di ko tudd waaye itam di ko jëfe ci seeni cër. xëy na bu yaatu woon dinañ ñëw ci daraja yi nga xam ne sant am na ko waaye waxtu wee ko mayewut. Sëriñ Tuubaa nag cant gii mu ñu digal ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen gi day cant gu ko ñor lool. ndax nee na xam ngeen ne bis boobu bii mu tànn ne nan ko ci sant la yàlla mën nañoo wax ne dëgg ay nattoom yi tax ñu naan ay nattu ci bis boobu la tàmbalee. mbokk yi nan seetantal loolu. ñaare liñ mii noon ci kuy sant mooy bis ba ay nattoom jeexe moom lay tànn di ci sant. waaye nag sëñ bi moom daa mel ni bis bi ay nattoom tàmbalee di bis bi nga xam ne ci la génne woon Mbàkke Baari di wuy ji tubaab ba te loola ñaari sabab lal ko muy sababu saahir ak sababu baatin. sababu saahir si mooy ruuxale gi nga xam ne doon nan ko ruuxaleeg tubaab yi te bàyyi ko ci ay kuréel yu fasanti ko. sababu baatin gi nag wax nañu ko ne ñett la. mooy yàlla ci boppam moo ko nammal daraja moo ko namma defal daraja. ñaareel ba mooy yàlla moo namm ci moom muy ràmm aw nitam. ñetteel ba mooy yàlla moo namm ci moom muy liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu sax. sababu gaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. nga xam ne ci ay mbindam lim ciy ñaan ak cant boo xam ne day sax ba faw kenn xamul nu mu toll. boo demee ci Nuuru Daarayni ma ngi koy ñaan sun borom defal ko ak cant boo xam ne day sax ba ca aljanna ya. cant boo xam ne cantuk ruux lay doon ak yaram ak xol. habli dawaama sukri lil jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani. xam ne kon ku fonk woon ak cant la moom sëriñ bi. ni ma ko waxee léegi nag cant di loo xam ne lu kawe daraja la ak wàccuwaay ci lislaam. sunu borom mi ngi wax ci suuratu Zumar ne bu fekkee ne weddi ngeen yàlla day yàlla ku doylu la ci yéen weddi ngeen ko weddi du ko wàññi dara. waaye nag gërëmut ci ay jaamam ñu di ko weddi. waaye nag bu fekkee ne sant ngeen ko day dina leen gërëm. in takfuru fa inna allaha ganiyyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr waaye wa in taskuru yardahu lakum. nga xam ne itam loola war a doon sëriñ bi daan waxtaane xéewal yi ko suñ borom defal ci jamono bu nekk. ndax loolu ci cant la bokk. at tahaddusu bi ni'matillahi shukrun
wa tarkuhu kufr loolu hadis la boo xam ne imaamu Ahmad nett ne ko ci masnadam jële ko ci Naamaan ibnu Bashir radiyallahu anhuma moo tax Abdul Alawi saahibu kitaabi nafaxaatil miskiya borom nafaxaatil miskiya di Muhammad Abdul Alawi bi muy melal sëriñ bi nee na bokkoon na ci ay meloom moom sëriñ bi daan waxtaane xéewal yi ko suñ borom defal ngir di ci sant yàlla. ba tey itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan bokkoon na ci ay ñaanam daana wax ne rabbi ja'alni laka shakkaara laka dakkaara laka rahhaaba ne ne yow sama borom yàlla nag ma def may ab cantaakoon ñeel la may koo xam ne dama lay sant fu ma toll waaye may koo xam ne dama lay fàttaliku fu ma toll waaye itam may koo xam ne dama lay wattandiku ak di la ragal fu ma toll maanaam di la wattandikoo mooy ak di def loo xam ne loo bëggul la fu ma toll rabbi ja'alni laka shakkaara laka dakkaara laka rahhaaba mbokk yi xam naa day buntu bu yaatu boo xam ne mu ne su koo jeexal waaye li tax ñu dugg ci rek mooy bàyyi xel bis bi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar cant gi nag li ci sëriñ bi digle mooy li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem lu ci waay man na ma ko ci defal ngir sant na ma ci xam ngeen ne cant yàlla ay xeet la yu bare waaye nag cantub jëf bokk na ci cant yi nga xam ne moo gën a kawe moo gën a kawe daraja ci mboolem xeeti cant yi moo tax suñu borom diggaloon ñooñ Daawud ñuy sant cant boo xam ne cantub jëf lay doon i'malu ala Daawuda shukra wa qalilun min ibadiya ash-shakur sëriñ bi nag lii mu ñu sant cantub jëf la moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko sàmm te dëgëral ko déclaration bi nga xam ne def na ko ci fan yi ci wàccaayu màggal gi dégg naa mu def ci ak seetlu goo xam ne lu am solo nee na bisu màggalu Tuuba amul lu ci ab jullit wala ab murit mën a def lu gën a kawe lii nga xam ne moom la ci sëriñ bi tudd te mooy bernde mboole liñ ciy boole yëpp ndollin la ci bis bi waaye dëgg-dëgg màggal gi mooy bernde dëgg-dëgg màggal gi mooy bernde ni nga xamee ne bisu tabaski amul lu ci gën a kawee ci jaamu yàlla tuur deret ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon gis nga bisu tabaski mbooleem xeeti jaamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la ca gën a kawe mooy tuur deret te mooy rey ab gàtt tabaski yëpp waaye bisu màggal itam la ca gën a kawe ci mbooleem xeeti cant yi mooy bernde yàlla na ci yàlla dimbale yaxfirullahu li wa lakum wa lisaa'iril muslimiin ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen bul fàtte abonné tàngalaal cloche notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen man ko am ñu ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi jërë ngeen jëf